asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñu suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali seen programme plante de la semaine ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ca diwaanu Kër Massar ñu ñëw moom ci tey ci garab gi nga xam ne mooy garabu guy voilà professeur ñëwoon na ci xaw na yàgg ñu waxtaanoon ci garabu guy mais comme diggante bi bëri na lu fi changé ñuy ñëw feddaliwaat waxtaan boobu ak tam ñu bari ñoo xam ne peut-être ñu ngi abonné seen te loolu suivre ñu ko ñu mën a xam guy njariñ yi ma am pour mën cee gën a bàyyi xel professeur ginnaaw ma ñu la nuyoo ziar la question bi tey mooy loolu njariñi garabu guy ci wér-gi-yaram ak utilisation. waaw sëñ Pape maa ngi lay fay di nuyu sunu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñi ngi suivre. góor ak jigéen mag ak ndaw. waaw guy moom toujours buñ ko waxee rek garab la goo xam ne dafa bëri njëriñ. te Sénégal liñ koy utiliser bari na. surtout doom bi. doomu guy gi. yi nga xam ne mooy en général sunguf bi. xam ne doom bi bu ñu ko amee dañ ci am poudre. muy poudre baobab boobu. nga xam ne dafa bëri ay njëriñ. bu ñëwee ci xob yi tamit noonu la bëri ay njëriñ. ci wàllu médecine. bu ñëwee ci xas bi tamit noonu la bëri ay njëriñ. garab la goo xam tamit c'est un peu mystique. donc kon bëri na ay njëriñ. njëriñ bi ñu ci njëkk a joxe rek mooy mag ñi daan nañ defar xobu guy. ñu koy def laalo. xobu guy yu dagg ko weer ko ci ker ba mu wow nga def ko sunguf. di ko def laalo ci cere ji ngay lekk. donc cere jooju boo koy lekk dina dimbali ci lu mel ni tooy. ñi tooy di lekk cere yooyu dina leen ci dimbali bu baax ak fatiguement muy yooyu donc bu ko defee. kon gis nga ni laalo boobu bëri na njëriñ muy ci côté xob yi tamit bëri na ci loo xamante ni nit ki amee ay bëñ moo xam bëñ bi metti la wala carie dentaire aussi baax na ci moom bu fekkente ni ci wàllu xel cerveau aussi baax na ci day yokk xel moom xobi guy yooyu xobi guy yooyu mag ñi daan lañ ko jël di ko jàmbal seen fas yi tooy it aussi di ko jox ñuy naan kon pour walla ni baax na ci fatiguement donc baax na ci laalo ak yu demee noonu baax na ci ñi nga xamante ni dafa amee anémie mooy dafa manqué deret parce que li tax ci loolu mooy que ni boo ñëwee ci composition bi moom guy dafa am lu ñuy wax fer bëri na fer bëri na zinc am na calcium am na phosphore ak phosphate am na manganèse magnésium am na vitamine surtout vitamine A vitamine C vitamine B1 am na oméga 3 donc dafa bëri ay vitamine ay ferñeent yoo xam ni guy am na ko ci vidéo bi ñu defoon Pape bi bele passé maa ngi xool commentaire yi am ko ci bind nii njëriñ yi ñu jox guy dafa tuuti maanaam liñ ko defal ci liñ ko développé defe naa boobu la woon def naa ci guy la de mu ne liñ ko développé liñ ci wax dafa tuuti wax na dëgg parce que ëpp na loolu man ko effectivement guy ëpp na loolu njariñ yëpp kenn mënu koo wax parce que tamit bëgguñu vidéo bi du gudd mais li ci nekk lépp kenn mënu ko wax garab yëpp la li ci nekk yëpp mënoo ko wax da nga ciy jukki tuuti rek li nga xam nga ciy wax nga ci waaw li nga xam sax mënoo wax lépp moom it waaw moom commentaire ma koy ñaan bu seetaanee ab vidéo nga def ko nga wax ay njariñ yi nga xam yow ci benn vidéo yi nga mën a partagé moom mu am yeneen yu mu ci xam yu mën a partagé bu ñëw bind ko ci commentaire yi boole lii commentaire yi jëriñoo ko waaw c'est vrai waaw loolu tamit am na ci solo contribution mais pour wax la ni garab yi seen njëriñ dafa bari donte lépp mënuñu ko développé ci vidéo yi parce que vidéo yi tamit bëgguñu muy gudd yenn guddi yi mais genn garab boo ci gis pharmacie la dëgg la benn garab boo ci gis pharmacie la parce que wax nañ leen ci côté mystique xëy na duñ fa dugg mais guy ku ne xam ne dafa mystique côté mystique bëri na parce que am na ñoo xam ne même kii bi rek dañ koy soxla nu maxu guy rek am na ñoo xam ne am na luñ ciy liggéey max bi rek comme lan boo jëlee écorce bi xas bi baax na ci ñi am prostate baax na ci xasu guy waaw xasu guy di ko naan baax na ci donc moom garab la goo xamante ni dafa bëri ay njëriñ donc xob yi ñu doon wax noonu baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee rein ay problème mu rein bu ñu koy utiliser baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee ay infection aussi mën nañ koy utiliser ñi nga xam ne dañoo amee ay trouble digestif nga xamante ni bu ñu lekkee soit du gaaw a rees wala yu demee noonu
mën nañ ko utiliser. ñi nga xam dañu am problème mu foie buy res. aussi mën nañ koy utiliser. donc gis nga bu fekkente ni ci wàllu loolu ci wàllu xob bi laa doon wax noonu. mais ci wàllu doom bi aussi muy buy bi. moom it bëri na njëriñ. ñun maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee daara ja bi ñu nekkee xale. daan nañ togg laax boo xam ne. soow mi mooy ci faay li buy lañ ko daan defaree. waaw. nga xam ne du am soow. mais buy bi la ñuy jël. jàmm ko noonu def ko jus de buy ba pare. waaw ba muy yolam. ñu def ci suukar sotti ko ci kaw laax bi. dëgg la dañ ci daan dóor ba gàtt. ñi nga xam dañoo faible. dañoo am faible seen yaram dafa faible daal. waaw amuñu carte noonu bu ñuy jël buy boobu tamit baax na si ñoom. ñu xiiboon ñi. ñoo ñuy xiiboon ñi waaw parce que wax nañ ne dafa am fer. ñi nga xam ne dañoo amee estomac aussi bu ñu jël buy boobu mooy pëndax bi. def ko jus di ko naan. actuellement ñoo ngi ci doom bi quoi fruit bi pour ñu xam. ñi nga xam ne dañoo amee ay yax. yu gaaw a moo xam nga yax yu metti wala yax yu damm. wala yax yu fragile. aussi wax nañ ne am na calcium comme jus de buy boobu bu ñu koy jël baax na si ñoom. ñi nga xam ne dañoo amee problème rhumatisme aussi tànk yu metteeg yu demee noonu. suñuy jël calcium kii bi buy bi. def ko jus di ko naan yàlla mën na leen a saafara. ñi nga xam ne dañoo amee maux de ventre ay biir buy metti moom it bu ñuy am jus de buy boobu. di ko utiliser di ko naan baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy constipé lu bari. wala ñuy am jaare parce que moom ñaar yëpp lay régler de boo amee boo constipé wala nga am jaare. boo ci am rek jaare mooy biir buy daw. soo amee biir bi daw di jël jus de buy baax na ci. su fekkee da ngay constipé di seere tamit di jël jus de buy boobu di ko naan baax na ci. xale yi nga xam ne dañoo xiiboon. bu mu ëpp tamit bu ñu koy amee moom it baax na ci. ñi nga xam ne dañoo amee asma waxoon nañ ko. bu ñu amee buy bi. mais dañ koy togg noonu la dañ koy tàngal ba mu tàng. buy bi ak loolu mel ni njàmpe ci buy bi. waaw moom la ñuy boole loolu duñ ko sànni. ak doomu buy yi. togg ko ba mu tàng ci tàngaay bi ñu koy naan. loolu it baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee asma. donc kon gis nga guy. macha allah yooyu yëpp mën na ko. dëgg la donc bëri na njëriñ. bëri na njëriñ. waaw bëri na. waaw macha allah kon professeur loolu leer na. xam naa ku am tam loo xam ne xam nga ko ci garab guy nga bañ a hésité commentaire yaa ngi fi. nga partagé ne garab guy nangam ci guy dina faj nangam nii lañ koy defee. l'essentiel la nekk lu wér xam-xam bu wér rek moo ci am solo. voilà kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw li ñuy tàggatoo mooy garab la goo xam ne Pape baax na ci xale yi. parce que mère de famille yi. lu bëri boo amee xale bu xiibar wala xale bu am yenn problème yi buy moom solution la ci donc di ko utiliser ci xale yu ndaw yi baax na ci trop dina leen tax yu feebar yu bëri daal dina leen ci musal donc loolu moo baax na ci yenn yaay yi ñu di ko xam donc sunu xale yu ndaw yi tamit maanaam de jigéen ñi nga xamante ne à partir de 2000 lañ ñoom moom xamuñu yu bëri ci yooyu mais soo nekkee yaay. yu bëri da nga ko war a commencé xam maanaam xale yu jigéen ñi nga xam ne à partir de 2000 lañ judd. xamuñu lu bëri ci wàllu médecine traditionnelle bi. ci wàllu gàncax. loolu tamit na leen ci seen yaay yi ñoom di jàppale. ak peut-être parce que génération bii daal laa bëgg a wax. waaw dañ ko muy góor ñi muy jigéen ñi dañoo xamuñu lu bëri daal waaw génération waaw kay waaw. waaw su ma nee xamuñu lu bari nag bu ma ci xam-xam ak yooyu mais ci côté médecine traditionnelle bi laa wax. xamuñu professeur bu la neexee nga maasale ko nag waaye boo ko maasalee itam li nga xam wér na de. non dara lañ xamul. xamuñu ci lu bari. xamul lu ñu xam. li leen neex rek. waaw kay waaw donc mi ngi noonu donc nag am na mag mu leen war di jege. am na ci yu bari yoo xamante ni yëfu maam yi la woon mi ngi fi ba léegi. buñ koy sàggane donc boo yoree xale bu ndaw. fexeel buy di la jege ak yu demee noonu yenn kii ay huile de tulku naag yu demee noonu. yoo xam ni tout temps da ngay ñëw defar jox sa doom. il faut nga xam yooyu maanaam dafa am remède yoo xam biir buy daw mi xale bi sa biir dem day daw delal buy defal jàmm jox ko yooyu da nga ko war a xam. en attendant. même bu fekkee ci guddi gi la ko daaneel amoo garab nga jël defar ko jox ko boo xëyee dem dispensaire. donc c'est ça le problème. donc lu ko defee noonu dafa am le minimum yoo xam ni. tey kër yëpp ñëpp a ko war a xam. képp kuy am doom. toll ci am doom di am doom. war nga koo xam. muy émission yii ñuy def. ci bëri baax na ci xale yi baax na ci mag ñi baax na ci ñeneen. parce que am na loo xam ne feebar du tàggoo.
yenn saa yi nit woo ma Pape xam naa maa ngi guddal sax yenn saa yi nit woo ma ni ma bi ma lay suivre yàgg naa laa suivre mais bi ma lay commencé suivre amu woon benn jàngoro mais temps yi daal damaa gis ni dama am diabète wala dama amee tension wala dama amee nangam pour wala ni feebar day dabe foog nit ñi xam ko yenn saa yi nit woo ma ni ma man de sama jabar dafa taxaw 2 ans yi 3 ans yi amuñu doom mais man daan naa am doom nangam ak nangam waaw ma ne ko non foog nga def jëriñ c'est-à-dire bul basé wu ci lu njëkk la parce que feebar daf lay dab jàpp ne nag yaa ngi wér ba léegi waaw kay am na loola dal ci diggante yëgoo ko te yëgoo ko waaw kay feebar day dabe foog nit ñi xam loolu feebar day dabe démb rek maa ngi dégg benn waaye bu ma koy wax maa ma gis nga sax li ci gën a gaaw professeur ma ne ko mënu ma nit day ñëw ni la wala mu dem ci médecin bi ni ko lii kañ la dal mun ko démb la ma dal wala bërki démb nee na boo moytuwul am na at ci moom waaw des fois dañ lay rus wax yàgg la waaw kay waaw effectivement te boo moytuwul am na at ci moom dañuy xam ni buñ la ko waxee nga yedd leen waaw kay démb wala bërki démb wala fekk 2 mois yi ci 2 mois yi donc mi ngi noonu bu ko defee daal sant yàlla nit bu jalgatee moo ko njëkk a xam sant yàlla Pape macha allah kon ñu déggandoo ko noonu te mbir mu nekk nag boo ko déggee te jëfoo ko tam doo am ay résultat waaw effectivement voilà kër moom pour mu taxaw da ngay dajale ay briques di tabax taxale def ciment waaye toog rek di njottu rafet ci bâtiment bi dina xëy taxaw yàlla mën na ko de waaye du ko defal kenn waaw nañ ko bàyyi xel baax a baax kon ñu lay remercier di jox rendez-vous ñi ñu suivre ba vidéo bi di ñëw incha allah